Tapha Tine su ma doon moom bu doon man maay moom du ma laal ki nga xam ne tey jii nii mooy du ma laal Franc jaral na ma def année balance mais du ma laal Franc. Tapha Tine bële Franc li mu bëgg du ko am man maay wax commando maay wax ku mu neex weddil léegi nag moom Franc bu ko daanee roi des arènes du ko jël. rek dañuy ñëw ci li nga xam ne nii ay mbër leen te ba léegi nii amaguñ adversaire wala ama seen combat taxawul ñen ak ñen yow tey soo doon taxawal ay combat ñi ci mbër yi des ñen ak ñen ngay taxawal. tey gii nii man damaa gis ne maanaam tey gii nii Liss Ndiago comme Ada Fass jox nañ ko ki nga xam ne tey gii nii moo di Eumeu Sène Liss Ndiago tey gii nii man gis naa ne boo ko doon jox ay jóob de du ko nangu léegi Liss Ndiago tey gii comme Ada Fass tey gii nii jëlee na Eumeu Sène comprendre nga Liss Ndiago moog Zarko man d'accord ma mais comme demee na noonu Liss Ndiago mu mën a am Gris Bordeaux baax na Liss Ndiago mën na am Gris loolu làmb la ndax bëre bi Liss Ndiago yor ak Gris Bordeaux li mu yor Liss Ndiago mën na juumloo Gris daan ko mën na man Liss Ndiago su ma ko doon diggee ci defet la jógee Zarko baaxul ci moom Liss Ndiago man carrément man su ma ko doon proposé ne ko jëlal dama koy wax demal nga jëli Gris Bordeaux daan Gris Bordeaux moo gën a yomb nga daan Zarko. Gris Bordeaux tamit ñu bëri di wax ne est-ce que war sa tekki ngeen moom fu mu ne nii doy na quoi. non xam nga man loolu dama ko wax laay nit koo xam ne tey ba muy dugg ci làmb tàgguwu la comprendre nga dépasse këram xamoo ko tey gii nii nga ne ko bàyyi làmb tamit xam nga loolu da xel mais Gris Bordeaux man dama jàpp ne mën na bëreewaat benn un an boobu nag Liss Ndiago mën na ci am sens bëreeg moom comme làmb léegi moom gars yi duñ boole moroom man bu fekkoon tey gii nii man làmb damay wax li nga xam ne tey gii konoon ñoom booy ñoom yi ne la ñu boole seen biir mais tey boo roccee ki nga xam ne moo di Liss Ndiago Ada Fass mu daan Liss Ndiago rek nga yëkkati ko jox Eumeu Sène kon Liss Ndiago war naa mën a am ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux loolu laa gis Liss Ndiago Gris Bordeaux na ko Gris Bordeaux may sens. Franc ak ki nga xam ne nii mooy Tapha Tine ba tey nit ñi di wax waaye gisaguñ combat boobu taxaw est-ce que loolu gëm nga ne dina taxaw. Tapha Tine su ma doon moom bu doon man maay moom du ma laal ki nga xam ne tey jii nii mooy du ma laal Franc jaral na ma def année balance mais du ma laal Franc. daa baaxul ci moom wala da koo ragal wala lan la. boo xoolee tey jii nii mu ngi gën a âgé bi nag su ma ko waxee waxuma ne comme mu ngi jëm mag mais tey gi boo xoolee ay moromam yëpp nekk nañ jël nañ titre de roi des arènes comprendre nga moom mu dem ba bëre ba nekk au sommet ba war a bëre roi des arènes bi nangul bëreeg moom man xaw ma lan la ci jublu ba tax nangul bëreeg moom léegi nag moom Franc bu ko daanee roi des arènes du ko jël te moom képp kuy bëre roi des arènes nga bëgg te Tapha Tine tey gi nii waa Bawol am na lu ñuy xaar ci moom Bawol ñu ngi xaar tey gi nii roi des arènes Tapha Tine dugal ko fa te Tapha Tine tey gi nii moo leen mën a jox roi des arènes ndax yeneen booy suuf ñëwaguñu ñu ngi ci suuf tey gi Tapha Tine tey gi nii su ma doon moom jaral na ma toog def année balance mais du ma jël Franc te man su ma ko doon digal ma la jege ay mbokam Tapha Tine bu mu mës a laal Franc bés bu jëlee Franc li mu bëgg yëpp du ko am Tapha Tine bu jëlee Franc li mu bëgg du ko am man maay wax commando maay wax ku mu neex weddil laay chaque jour ma wax la lu ma la wax nee naa la man damay wax yaa ngi dégg ñëwagul amoo preuve weddil mais bu bés bu ñëwee da ngay xam ne neexul ba neexul kii li muy wax am na fu mu ko teg man li may wax lu ne dama am fu mu ko teg Tapha Tine su ma doon maay moom du ma jël Franc damay def année balance xaar combat royal bi bu tasee ku ma bëgg a jël ma suñu ko jëlu ñu xam ne dañu ko ragal ndax def na ci làmb ku esa bi waaw roi la war a bëreel parce que tey gi nii Balla Gaye numéro 2 ko daan Balla Gaye 2 moo daan ñaari yoon ki nga xam ne moo di Eumeu Sène moo daan ki nga xam ne mooy Modou Lo ñaari yoon comprendre nga léegi Eumeu Sène daan Balla Gaye ñaari yoon yaa ngi dégg léegi Tapha Tine daan ki nga xam ne tey jii mooy Balla Gaye Eumeu Sène daan ki nga xam ne tey jii nii mooy Balla Gaye Tapha Tine daan ki nga xam ne moo di Eumeu Sène moo boole Balla Gaye mi daan Modou Lo boole ki nga xam ne moo di Bombardier mi daan Modou Lo ak Balla Gaye kooku may ma ñëw rek kon kooku amatul lu ko nit mën a xañ parce que Eumeu Sène mi daan Bombardier mi daan Modou Lo ak Balla Gaye Tapha Tine ko daan Eumeu Sène kon tey man bëgguma dégg ne Tapha Tine yaa ngi dégg amul méritowul bëre roi des arènes Tapha Tine defut fi lu war a tax mu bëre roi des arènes Tapha Tine bu fekkente ne defut fi lu tax mu war a bëre roi des arènes Sa Thiès kon ban mérite la am bu war a bëre roi des arènes dama ne Seydina dëgg maanaam la yàlla bëgg ñaambee ma gën a pataas na ku ci teg si avocat baaxul am nga si duraane man lii ma gën a lii ma loolaa gëm mais Tapha Tine defut ci làmb lu tax mu war a bëre roi des ku ko wax ma ne la waxoo lu am taamu ma fi nekk rek lu gën a yomb Tapha ma wax la benn affaire Franc moom boo bëggee dégg-dëgg daanoogul atum ren mii ba ci 2026 bi daanoogul
daggal dugal fu la neex man maa ko wax man commando. bëgg a wax Franc dafa bëgg a jël Tapha Tine pour freiner ko du yegg ci kaw Modou Lo. stratégie bu Modou xarañ loo teg la ku mu neex gëmal ku mu neex weddel Modou Lo li tax mu toog benn moment waroon jël Sa Thiès jëlu ko mu toog a toog ba Eumeu Sène ba bëreeg Franc ba pare ba laa nga gi tas mu xool Sa Thiès jël ko xam na ne bu jëlee Sa Thiès Tapha Tine moo fiy des te Tapha Tine kan la mën a jël léegi ku dul Franc te moom Modou Lo li tax mu def loolu moom xam na ko Modou Lo du ngaa chaque jour mu wax leen ko tey gii ni man Tapha Tine su amul lu ma koy wax wala ay mbokkam di ma dégg yaa ngi dégg man nag du ma dara damay wax rek yaa ngi dégg waaye ay mbokkam bu ñu ma mënoon dégg yaa ngi dégg warul laal na def année balance ba lang gi tas Tapha Tine am na lépp Tapha Tine ñàkkul dara mu ngi tedd mu ngi sant yàlla bëre benn combat mënu ko tee ñàkk bu fekkee looloo koy xañ kon ma xam ne Tapha Tine liggéeyul kon tey man su ma doon Tapha Tine tey gi nii ma def année balance man moo ma gënal ma jël Franc def année balance moom gis nga nit bu dee wiiri wiiri da nga koy dàq wiiri wiiri mais Tapha Tine bëre def na lu ne ci làmb mais dafa ñàkk sens ci làmb gars yi dañuy mel ni dañ koy beddi mel ni comme si nga bokkul ci làmb mais champion yi gën a tëm moo leen daan pour luuri ci kaw benn nit moo ko ci daan benn nit muy Balla Gaye numéro 2 waxuma ne bi mu nekkee booy de bi mu màggee ci làmb ba toll nii mu toll nii benn nit moo ko ci daan muy Balla Gaye numéro 2 non Ama Baldé 2015 la ko daan waxuma loolu boobu Tapha Tine bii tax ñu naan Tapha Tine borom takk ci rim nga xam ne léegi dafa yeewu nga xam ne arbitre bi day siffle rek mu tàllal loxo bi dar la utal si la expérience boobu mu indiwaat ci làmb ak expérience bu mu yoroon ci làmb diggante boobu bi mu indi nii bu bees bi benn nit moo ko ci daan muy Balla Gaye numéro 2 ki daan Balla Gaye numéro 2 daan Modou xarañ loo moom la boolante daan leen kon lii problème bi kon Tapha Tine ci làmb la bokk kon tey gi nii royal bi waru ko mën a jëlu ko ba pare ñu bëgg koo puusi Franc kon man su ma doon moom du ma jël Franc man nag dëgg laa fi nekkal damay wax dëgg Tapha Tine su ma doon moom du ma jël Franc bu ñu ma fayoon 100 millions du ma ko jël naa def année balance ndax tey gii nii dafa am lu mu deseel waa Bawal Tapha Tine roi des arènes rek ko dese te tey bu jëlee Franc bu ko Franc daanee koo xam ne yow daan nga ñu fi mën roi des arènes bi jëlu la kon bu la Franc daanee est-ce que lu mu lay doyee di li may wax yéen a ma gën a xam lu mu lay doyee di. mais Tapha Tine gis nañ ni moom pour nga bëree roi combat royal mais gis nañ ni si poids lourd yi nga xam ne pour bëri combat royal mooy la dëgër moom ci combat moo actuel moom Franc moo gën a ñëw dafa mel donc la nga xalaat yow. man tey li ma gis mooy la dëgër boo xoolee dafa teglante ay ñuul yu bëri yaa ngi dégg boo xoolee la dëgër combat yu si bëri daan ko wol bit gàng yaa ngi dégg Franc la dëgër de la mérité mais pas Tapha Tine loolu man maa ko wax nag man la engagé mais Franc yaa ngi dégg la dëgër de la mérité mais Tapha Tine mérité wul benn combat jamono yi bu dul royal man Tapha Tine xaw ma ko waaju ma ko xaw ma fu mu dëkk xaw ma ay mbokam yorut sama numéro yoruma numéro mais dëgg la yàlla bëgg te damay wax dëgg te lamb ñun ci lañ nekk di si bàyyi suñu waar quoi mais dëgg bi ñu ko gisee dañ koy wax Tapha Tine mérité wul benn combat bu dul royal combat bu mënta bëri de combat royal boobu combat boobu waru ko jël ndax tey gi waa Bawal dañ koo yónni yàkkamte ko te roi des arènes rek la leen desel te roi boobu nag bu jëlee Franc combat boobu risque la li ko tardé lépp mooy li mu bëreeg Balla Gaye numéro 2 ñu bëri loolu la ñuy wax kon tey gi nii man du ma jógee si dara ñëpp naan ma yow waroon def lii ma jógee waat ci loolu bëgg a daanawaat ci loolu jaral na ma jël 16 toog ba 2050 buñ taayul du ma taay Tapha Tine lii la war a def. ginnaaw adversaire yi nga xam ne nii def nga ci choix ne kii la war a dajet kii la war a dajet dañ bëgg rek nga ñëwaat ñu rek ramasser d'une manière ramassée si combat bi nga xam ne nii taxawal nañ ko te mu tax ñu jóg tey jii sax mën naa wax dëgg-dëgg mu ñu tax a jóg muy combat Eumeu Sène ak Ada Fass nga def ci benn résumé après nga tàggatoo. waaw diggante Ada Fass ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène lamb ji la joo xam ne lamb la joo xam ne lamb jooju noonu mën na jiire temps du lamb boo xam ne day gaaw du lamb ji gaaw lamb Eumeu Sène Ada Fass du lamb ji gaaw ndax dafa nekk koo xam ne Eumeu Sène du attaqué mbër Ada Fass tamit du jékki-jékki attaqué mbër Ada Fass du dal sa kaw mukk lu dul yow yaa déclenché jëm ci moom yaa ngi dégg kon boo xoolee ñoom ñaar dañoo xaw a juyaloo kii day xaar yaa ngi dégg kii day xaar waaye kii balaa dem il faut que mu xaar kii déclenché wu jóg si biir jógu kooku si lay sukkandiku ci moom dem kon lamb jo du nekkul lamb joo xam ne luy gaaw la ci ñoom ñaari mbër yi rek laa am lu may wax yaa ngi dégg Ada Fass moom lu ma koy sant mooy na uti doole ji bëri na ko ut comme ni ma koy santee Sa Thiès na uti doole Eumeu Sène moom lamb ji bopp la ko war a bëreel pas xët ak xët yaa ngi dégg pas maa la mën maa dal la ko war a bëree dal yu maam tepp mooy jàpp golo ci ñaay yaa ngi dégg dafa war a yot booy bi yot ko ba ne ko nappuus bëre ak moom mais nag sénégalais yi dañuy juum Eumeu Sène musul jeexalut
doole duut jàmm waxoon naa leen ko ndax nit ki am na nu mu lay ëppee doole bu ngeen ne rënkum dajee nii parce que doole yemul moo tax gars yi dañuy jàppal na ngaa jeexal mais Eumeu Sène man boo yi ma gis nii boo yi ma gis nii ku ko ci bëgg a daan di nga liggéey lu méttee métti ndax dàquñu ko bëre ëpp ñu ko doole koo dàqul bëre ëppoo ko doole ñaari yoon ah kooku boo ko bëggee daan dana doy waar de waaw da nga doy waar trop waaw. waaw kon gars yi dégg ngeen ko ngeen xaar tamit ñu verdict yi di leen ko xaar ci ñaari chaînes yi muy Direct 24 ak suñu média TV parce que combat yi taxaw na mais su jublu see ba nga xam ne nii combat yi jege na góor gi dina am ay kii yoo xam ne nii dina ko def maanaam dina wax diw mooy daan wala diw ni wala combat bi nii lay demee yooyu nag xaar leen ko ci chaîne bi muy Direct 24 ak kii suñu média TV. dañ lay bàyyi rek commando nga dal di tàggatoo quoi. waaw di santaat di gërëm rek. waaw comme li ma leen ko waxee rek site internet yi Direct 24 ak sunu média vraiment seen liggéey rafet na am na fu ngeen yóbbu commando na quoi vraiment mais kenn du yéen mais comme li ma leen di wax rek tey gii nii làmb ji actualité yi lépp lu ci mënti xew fii lay xewee te dinañ ci wax nit loo xam ne maanaam nit du ko dindi ci wàllu sportif maanaam sportivement dinañ ko wax ci wàllu baatin tamit li ñu yàlla xamal ci ay nit yoo xam ne tey gii suñuy nit lañ nekk suñu ginnaaw dinañ ko jàllale fii waaw dara du ci umpu ñu bëri nag dañ naan ma 5 tonnes numéro 2 5 tonnes numéro 2 man ak 5 tonnes bokkuñ Adama ak Awa lañ bokkuñu dara Adama ak Awa man doomu Saalum laa te ku xam Saalum nekku ci ay affaire tappale ñun dañoo yor liggéey di liggéey bu ngeen bërëb bi ngeen ma fekk fii laay liggéey kon xam nga ne kon man dara jarul may wax loo xam ne amul comprendre nga comme li ma leen di wax ñun doomu Saalum nekkuñu ragal lépp lu ñu gis danañ taxaw fi ne buñ gisee ne Eumeu Sène mooy daan dañuy taxaw publiquement comme ni gars yi wiiri jaari ndaari man maay première personne boo xam damay taxaw ne la diw mooy daan diw te kenn du déggoo lu ma la wax si Direct 24 yaa ngi rek ak sunu média lay xewee bu ma ko gisee ci Ada Fass tamit ñi lay taxawee direct waaye ay ku ñuul kay ku gàtt keeg yu gars yi wax dañuy sóob mbir mi fii lay xewee si Direct 24 ak sunu média ak commando bi waaw doomu Saloum bi loolu demee waaw sant nañ ñëpp